yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ki ñuy wax Aba Usayd di Malik ibn Rabia mas na ko andil ay jébéer maanaam ay jaam yi jigéen jëlee leen ca Bahrayn bañ indee jaam yi ci kanam yonent bi seetlu ci am na ci seen soxna soo xam ne moom mu ngi jooy rek am ci benn jigéen boo xam ne biirub ni mu fa nekk da doon jooy rek noppiwut yonent bi ne ko macha anuki lu waral sa jooy yi mu ne baa ibni mu ne Aba Usayd moo jaay sama doom. allahu akbar gis nga mbëggeel bu am diggante yaay ak doom. ndeysaan yonent bi ne ko loolu moo waral sa jooy bu ne ko waaw. yonent bi daal di wóolu Aba Usayd ne ko abi ta'ibnaha ndax dangaa jaay doomam. Aba Usayd ne ko waaw. yonent bi ne ko fii man ci ñan nga ko jaay mu ne ko fii Bani Abs jaay naa ko waa giiru Bani Abs. yonent bi ne ko irkab anta bi nafsik fa'ti bihi demal nga jëli ko te bul yónnee yow sa bopp na nga dem jëli doomu jàmbur ji indi ko. mbokk lan ngay jàngee ci histoire bi mooy yonent bi yërmande gi mu amoon fokk nag rek weesu na. xoolal jéebéer yooyu jaam ñooyu dagan nañoo jaay moo xam doom ja wala ndey ja ndax ay jaam la ba noppi bokkuñ ci diine ji duñ ay jullit waaye ànd ak loolu yépp ak li muy dagan ca jamono jooju ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yërmande yonent bi mooy ko muy tàkkale diggante yaay ak doom. lii la digal Aba Usayd ko delloo njëg li te nga dem jël xale bi bu leen di tàkkale ndey ak doomam.